أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki groupe xidmatul muslimin ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane moom mi nga xam ne mooy yàqkati jëf yi di dooree suñu kàddu ci tur borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni lépp lu dagan loo doore ci turam bu sell bii mu barkeel ko waaye itam di ko sant ci xéwal yi ci boole gim ñu boole ak yéen ngir ñu ànd liggéeyal ko moom suñu borom subhanahu wa taala jaarale ko ci jaamam yi di julli sëlmal ci suñu sang bu tedd ba baayu Fatima ki nga xam ni moo ñu jële ci lëndëm indi ñu ci leer ki nga xam ni bu dul woon ak moom ñoo ngi feey ci géeju réer ba faaw yal na yàlla fayal ñu ko waaye di sant ak di gërëm gaa yu baax yi àndoon ak moom saxaaba yi ak waa këram ridwanullah alayhim ginnaaw loolu mbokki groupe xidmatul muslimin ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam te may asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bés bu taaru bi nga xam ni moo weesu fan yi muy conférence bu mag bi waa xidmatul muslimin amal mu nekkoon bés bu taaru macha allah bés boo xam ni yaakaar naa ni képp ku fa teewoon rek jëlee nga fa njëriñ ba ci ñu fa teewul sax dëgg yàlla donc loolu moom ak sant yàlla la ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax ci seen taxawaay bu rafet bi waaw mu ngi noonu su ko defee tey ñu fas yéenee dalal suñu mag suñu Seyda soxna Aram Fall mu nekk jàmbaar lool ci yoonu murit koo xam ni li may faral di wax rek li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bi ci la nekk bokkul ci benn kuréel boo xam ni dañu jaxase yu bari laal fii capp fii cuuc fii déedéet soxna Aram saa bu yëkkatee ay kàddoom da ngay xam ni dëgg-dëgg kii jàngale borom Touba moo ko ñor te it moo ko tax a jóg te it dafa fas yéene tasaare jàngale boobu ngir ñun ndaw ñi ñu mën ci jëlee njëriñ te nekk ci ndax Ahmadu moom wax dëgg yàlla fawul te it fawluwul kon yaakaar naa tey kooku lañ fas yéene dalal incha allah ñu waxtaan ak moom ci jaar-jaaram ngir mu yokku ñu courage yokku ñu jom waaye ginnaaw bi ñu waxee ci jaar-jaaram incha allah danañ ci amal thème bu am solo thème boo xam ni dana may courage ñi nga xam ne dañuy soog a muuru waaye képp koo xam ne tamit yaa ngi ci te sa muuraay dëgërul dina tax nga gën a defar sa toogaay muy melakaanu jigéenu jullit incha allah mooy suñu thème kon soxna Aram ñoo ngi lay wax dalal ak jàmm bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dogal ngante ci kàddu yi di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi xalifatul am di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla liggéey bu rëy bii mu sumb ngir liggéeyal ko maamam mu defee ko ni ko maam ji bëggee di leen ziyaara bu baax a baax waa xidmatul muslimin ci njiit li Sëriñ Abdou Xaadir ak ñu ngi ko àndal ñëpp jiwri yi ci biir buñ ci tuddee Sëriñ Xaadim rek dina yóbbaale ñëpp bu dee ci soxna yi ma tudd ci sama rakk ji rek soxna Fatima Zahra ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax di leen dogal ngant ci kàddu yi waaye itam di xëy na ñëw taaxeelu rek li nga xam ni moo waralan jotaay bi muy laaj ak tontu ak soññante suñu biir di ñaan borom bi lépp luñ fi wax ci ay kàddu yàlla nañu jariñ itam lépp lu fi jàngit ñu xam ne du woon jubluwaay bi am na leneen luñ fa bëgg na waxee ngir mu gën a ñëw waaye xëy na wax moom daanaka dafa xaw a jafe kon soxna Fatima ñu ngi lay taxelu incha allah. macha allah alhamdulilah suñu mag ji ñoo ngi lay fay bu baax a baax di la wax dalal ak jàmm am nañ contentement bu baax a baax ci dalal la ndax yow moom wax dëgg yàlla waxtaan ak yow njëriñ kese la kon su ko defee ñu poser suñu première question magu jàmbur
bëggoon nañu xam kan mooy soxna Aram, fan la juddoo, fan la màggee ak fan la passé jeunesse am. loolu daal bëgg nañ ko xam lool. waaw soxna Zahra soxna Aram de as ndonga as di tasxiir as ndonga su xeeboo su woyof lool sax nag su ñàkk solo ku takk sax te bari lëj-lëj dëng lool ndeysaan boo mel ni garabu yoo rek di ñaan borom bi mu jubbanti ñu incha allah. man nag ab kaw laa loolu bare na ak Dakar maa ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax xàndan ne ci wetu ngaay mexe xanaa defe naa ngaay moom siiw na ci dëkk dañu baat dallu ngaay ku ne dégg na ko waaye du ci biir ngaay dëkk yi ko wër la dëkk bu ñuy wax xàndan dëkk bu yàgg ci ceddo sax nag maa ngi toll léegi mën naa léegi naa Sëñ Tuubaa dafa jaaroon fekk payi di dam mu leen nuyu leen fayuñu ko ma ne xam naa suñ toroxtaange gi loolu ko waral foofu lañ juddoo ci ñaari waajur yu tedd macha allah ñoom nag ci seen côté ñoom ñuy bokk ci parce que Sëñ Cerno Juuf Làmbaay ak Sëñ Aliou Juuf ci njuufeenu ko Làmbaay googu foofu lañ juddoo doore yi itam suñu njàng foofa ci dëkk boobu ñu dëkk muy xàndan tàmbalee fa awal ibtidaay yi ba xaamis ci école yi Sëñ Murtada Al Azhar nga xam ni suñu dund gi yépp ginnaaw yàlla bu jagee moom la koy sante njàng mi nag yàlla defaloon ñu ci tawfeex mu mel ni ak yombal da ci am ndax ñoo ko bëggoon ñun arab beet ñoo ci dugal suñu bopp ndax bi école ubbee suñu waajur mel ni moom dafa féete woon Dakar waaye comme am na ay rakki doom baay yu mu fa nekkaloon mu ni leen bu école tijjee bu leen ni inscrire seen doom yi na ngeen ci boolewaale sama xale yi man ak sama yaari ma ci jigéen waaye mu mel ni moom bi muy dem dañoo fàtte ci lim wax ba nit ñi inscrire ndeysaan ba tàmbalee jàng ba 8h ba 11h ba xale yi génnaat sama waajuru jigéen seen xale yi génn mu laajte ndax affaire yi dafa commencé mu laaj ki ko suñ papa bataleeloon mu wax ni daf ñoo fàtte sama yaay fitna ji rek mel ni affaire bi daf koo def aaw nag lu toll ni nit ak noppam nga fàtte ko rek mu jóg yëkkati ni ñun ñëpp profité jóg leen ngir mu yóbbul ñu boppam mën na xëy na ci lu yàlla namm ni muy waaje noonu di yeesal sama mag yi di leen defaral seen bopp yeeg fexe ñu jàkk noonu mu sëggi noonu daal ci laa dindi musóor gi ci boppam musóoru bas yi ni ko man arab balaa jëm mu wax ma ni ko arab balaa jëm nga xam ne bi may dem sax ay daw laa doon demee ma demee ni jënd ak sama tànk yu xekk boobu dagg bi ma leen sama yaay nee na ngeen dugal ma ñu ni ma ndax noonu lañ lay dugale nii rek yow moto boo jàng benn ma ni ko est-ce que kon du leen ma dénkaane maanaam pour ma toog fa rek di xëyee ko wàcc nga xam ne def nañ ko ñaari at waaye ci li yàlla namm rek maanaam ak copte lool ci njàng mi mujj ñi jàngal xam ni daal comme bëgg na ko nan nañ ko dugal ñu tàmbalee foofu ceewal étudiants yi di fay 750 téeméer ak juróom fukk la dugal njàng ma xaw a gaaw lool mais dëkk boobu ma nekkoon nag xaamis bayam nga xam ne da ngay tuxuwaat foofu dem ci beneen dëkk ngir àggale fa c'est-à-dire maraaxil yi nga war a jaar ci leen dellusee ci dëkk biir ngaay mexe ci Al Azhar ba fa nekk ci koñ bu ñu wax ngaay jiite ñu ne fa mu bokkan ci élèves yi ca gën a na sopp nag te doy ca waar
bëgg àdduna lool moo tax léegi daal daa mel ni dañ ma dëpp waaye ndax dama bëggoon àddina ba fi ma nekkoon di jàng distance bi dafa amoon suuf bu ma xëyan daan jàng ñaari peeru daal laa yor damay sol carax yi yor tano yi def ko ci benn sac su ma demee ba jub école bi simi carax yi fombaat tànk yi diwuwaat parfumé waat sol tano yi dugg ci école bi mujj la élèves yi dëkk fu am suuf yëpp te bëggoon sol seen daal yi tano yi mënuñu ko sol mujj ñuy def loolu élève bu sob rek bu sob daal bëgg àdduna boo xam ne daal fu boo yeewul woon sax da nga naa kii ndax mi ngi jàng ndax côté yeeg loolu gone wax di def yu kii daal waaye sant ñu nekk foofu ci azeeru ngaay bi ci biir ngaay yi ba am fa entrée en sixième ci année bi def naa 2008 suma juumul ñu continué fa suñu njàng xëy na ñu résumé ko ndax day xaw a gudd ba bi ñuy wax terminal fa lañ ko defee defe naa 2015 jàppatuma année ndax dafa yàgg at moomee nag ca laa bàyyi ba fi ñuy waxee nii lu yàlla dogal njàng ma yem fa xëy na bu fekkee am nga leneen loo bëgg laajat pour ñu gën a yaatal maa ngi tudd nag ci audio bu gudd bi xëy na macha allah alhamdulilah soxna Arab lii de moom kawe na man de li ma ci gën a touché mooy sa musóoru yaay bi nga jël rek def ko sa bopp bi ni man daal arab balaa jëm loolu moom touché na ma allahumma barik yal na yàlla sàmm la macha allah li nga mujjee waxit de gis naa ci sama bopp ndax man noonu laa meloon dama daan xeex rek ndeysaan mujj gi sama Seydaa ngi fii si groupe bi di ma dégg Seydaa Kumba Dieng daf ma daan xool ni ma Fatima lan la looy xeex ndeysaan yal na yàlla barkeel sa dund kon su ko defee ñoo ko déggandoo kooku mooy soxna Aram fi mu juddoo fi mu màggee ak njàng mi ni mu demee woon macha allah mu nekk loo xam ni wan nañ ci mën a roy waaw nit ki moom da ngay xam li nga bëgg am gëm-gëm ni man lii laa bëgg lii laa gëm moom laa bëgg a def te may jàng ak leneen que ça soit muy métier bu bëggee dara daal li ñu naan vision bu sori gis-gis bu sori arabe nga nekk wala français yow xoolal rek bi la ci gënal boo xam ni sentir nga ci sa bopp nga dem ci loolu macha allah. su ko defee soxna Aram ñun kat gis nañ ni macha allah soxna Aram wax dëgg yàlla làmmeñam saf na sàpp ak arab làmmeñam saf na sàpp ak kàddu borom bi muy alquran waaye ak xasida yi maanaam loolu noonu naka la demee lan moo dox sa diggante ak alquran ji fan la duggee fan la safee sàpp ci njàng mi nga doon jàng ba egg terminal foofu nga doon kiiwee alquran ji wala da nga daan jàngi école arabe yi nekkaat ci majalis yi wala sa diggante ak alquran daal arabe beeg xasida yi daal téere xam-xam yi bëggoon nañ ko comprendre. waaw soxna Fatima waaw Azhar daa matale invité Azhar bu si mutla dafa matale dañuy jàng alquran man année ba ñu fi nekk bi ñuy nekk ci aadaadi bi ak sanawi bi 18 matières lañ amoon ci année bi yëpp muy alquran hadis mustalahul hadis philo anglais français maths tawhid tajwid matières yi bëri na usulul fiqh foofu la ñu jàng alquran mais programme alquran bi min i'dadi ila sanawi surtout yaasin la yam waaye foofu boo ko xasee jàng ba usa jàngal la ko li ci des nag yaa ci góorgóorlu ndax li gënoon defe rek mooy base ba arabiyet comme ni nga ko waxee mooy njàng mu wér Azhar njàng boo bëgg gis njàng mu wér ceñ waaye foofu nag sax laa mën a seede parce que man musuma jaar fenn al Azhar laa tàmbalee ci commencement bi ba na ma arrêté njàng musuma jàng ci beneen école waaye loolu moom Azhar la bu Sëñ Murtala lu wér a fa ne te man bokk naa ci ña fa gënoon a nilaar
man moom sañse laa fa nekke moom ak jàpp ustaas yi di leen tooñ rek mais ñi fa nekkoon doon jàng normal ay boroomi bopp lañu loolu li koy waral mooy heure njàng ba moo baax programme yi tey sax boo fa nekkee nag day métti lool waaye boo fa jógee ci ngay gis njëriñ bi waaw soxna Fatima waaw heure daa matale institut Azhar bu si mutla dafa matale dañuy jàng alquran man année ba ñu fi nekk bi ñuy nekk ci aadaadi bi ak sanawi bi 18 matières lañ amoon ci année bi yëpp muy alquran hadis mustalahul hadis philo anglais français maths tawhid tajwid matière yi bëri na usulul fiqh foofu la ñu jàngi alquran mais programme bu alquran bi min i'dadi ila sanawi surtout yaasin la yem waaye foofu boo ko xasee jàng ba usa jàngal la ko li ci des nag yaa ci góorgóorlu ndax li gënoon defe rek mooy base ba arabiyet comme ni nga ko waxee mooy njàng mu wér Azhar njàng boo bëggee gis njàng mu wér ceeñ waaye foofu nag sax laa mën a seede parce que man mosuma jaar fenn Al Azhar laa tàmbalee ci commencement bi ba na ma arrêté njàng mosuma jàng ci beneen école waaye loolu moom Azhar la bu Sëñ Murtala lu wér a fa ne te man bokk naa ci ña fa gënoon a nilaar man moom sañse laa fa nekke moom ak jàpp ustaas yi di leen tooñ rek mais ñi fa nekkoon doon jàng normal ay boroomi bopp lañu loolu li koy waral mooy heure njàng ba moo baax programme yi tey sax boo fa nekkee nag day métti lool waaye boo fa jógee ci ngay gis njëriñ bi macha allah soxna Aram kon xam naa li ñuy dese ci waxtu bariwul pour ñu dugg ci thème bi waaye avant ñuy dugg ci thème bi bëggoon nañ xam tamit soxna Aram actuellement nii lan lay def dans la vie maanaam lan lay def day jàngale wala lan lay def daal loolu bëggoon nañ ko xam macha allah soxna Aram kon xam naa li ñuy dese ci waxtu bariwul pour ñu dugg ci thème bi waaye avant ñuy dugg ci thème bi bëggoon nañ xam tamit soxna Aram actuellement nii lan lay def dans la vie maanaam lan lay def day jàngale wala lan lay def daal loolu bëggoon nañ ko xam. waaw soxna Fatima waaw soxna Aram nag moom jotut woon a jàngale ndax li tax ma sawaruma ci woon sax nag ndax damaa xam ni li ma doon wan sama ustaas yi ci di leen sonal lool di perturber seen cours yi bu ma duggee ci école yi jàngaleen bor boobu day dellusi moo tax jotuñu koo def bu dee fii ñu nekk ni moom ñu ngi ci média bi lu ci mel ni barabu Sëñ Abdou Samad foofu la nekk di fa xitma bu ko weesoo dañuy jaay comme code yi ñuy koloo ñoo koy defaral suñu bopp di ko jaay itamit mboolam xeetu lu jigéen di sol jàllaabe góor ak jigéen daal ci yooyu li yëngu fi mu toll ni waaye jàngale moom yàlla dogal na ni bi ma paree jàngit jotuma koo def sëy sama mag ji yow daal ragal ñu fay la bor képp a tax jàngale woo waa baax na waaye jàppal ni bis ni ki tey moom am nga ay élèves ndax ñun jigéenu xitma bi moom def nañ la Seyda ba noppi te bu ñu sañoon nga jàngal ñu nag incha allah ñun duñu la fay benn bor ne t'inquiète pas kon su ko defee magu jàmbur ñu daal di dugg ci thème bu am solo bii di melokaanu jigéenu jullit dañu lay bàyyi rek nga daal di yaatal waxtaanal ñu ci ngir ñu mën ci jële jëriñ ndax ñun moom suñu àll wa soriwul waaw yéen suñu Seyda ñoo ngi seen ginnaaw nga waxtaanal ñu jigéenu jullit yan melokaan la war a am ci société bi ndax kat li xew actuellement yéeme na doy na waar lool moo tax am ñu mel ni yéen ngeen ñuy indiwaat du ñu tegaat ci yoon wi dañ koy soxla lool macha allah kon su ko defee rek ñu bàyyi la nga yaatal. gis nga ko de bañ ko ma fay bor de tax ma lëma si yëpp rek teg ko waaw nii noonu
xam naa baatu yaa sayda bi nag xam naa garaat googu moom yéen a fa toll ay dongalam yoo xam ne ci wut àll wala ci raxasaat àll wu ji te bëgg koo raxa duyaate fii ci xidma gi ndax man gis naa fi ay borom xam-xam képp fi nekk aw ñu suñu Abdou Khadre léeg-léeg dañ lay bëgg a saraxe lu dugul ci yu kenn xamut waaye loolu moom yow ñu réfi yoo war rek dang toog di jàng comme ñëpp ndax ku toll ci jàng waroo jàngale te ñun foofu lañ toll ndeysaan bu dee li nga laaj nag mooy melokaanu jigéenu jullit mooy ni ko yàlla waxee rek d'abord jigéen ji moo xam ni yàlla daf ko bàyyi xel loolu buñ ko xamoon ñun ñëpp bariwaana lu ñuy def duñ ko def yëg ni ko yàlla ku ñu bàyyi xel la te amul lu gën a neex ci àddina buur bi la sàkk mu yàlla te yëg ni bàyyi na la xel waaye defar na la ay mbakkar feggu mooy mu mel ni barab bu ñëpp nekk di ci xewlu am kenn ci ñëw ci biir mbooloo mi wutlum lay fegg la ci wet gi ngir nga ëpplee ko sa yeneen moroom yi fa nekkul ñun suñu diggante yàlla noonu la demee mooy def ñoo bàyyi xel lool sax sóoraale gi buggul dara lu ñu metti di ñu dal buggul kenn ku ñu teg lu metti nun buñ ko xamee woon ni ko yàlla daf ñoo jox ab cër bu rëy du jaar sax xëy na ñuy tuddaat fi mu fekkoon waaye li olof naa ki la fekk nga tilim mu sang la ba nga set solo la mbubb mu set yëkkati la ba ñu gis la loolu mooy suñu diggante ak yàlla ndax defe naa misaal naa ko ci vidéo yi ñu def ma ni jigéen ci ko yàlla fekkoon mooy ci ay ngir yoo xam ni gët yi jëleen rek teg ko jigéen moom métit wañ soo doon doxaleek ñoom foo ko takk weesu na ko moom ñetti dëkk yu ci gën a doy war nag moom muy Hind muy Ruum muy Jaziratul Arab bu dee Hind ñoom àggoon nañ ci jigéen moom bu nekkee borom këram bu borom kër gi faatu dañ koy boole borom kër gi lakkaale ko ndax jàpp nañ ni bëreetul njariñ comme kii ko fi yoroon faatu na nañ ko lakk moom am ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañuy xool jigéen rek xam ne ab jànq la li ñuy wax jànq ñu fexe ba jël ak jumtukaay dugal ko ci kanam ñu tuur ak ndawam am ñoo xam ni dañoo toogoon nag di def bax di laaj ndax jigéen am na ruux ñu dugal tànk rocc ñu ni waaw am na ruux da waaye ruux bàyyi mën a yor am ñu ni jigéen posen la boo bàyyi la zalika xeet yu baree bari ñii di takk seen bàjjeni ñii di takk seen tante yi ñii di donn seen jabay bàyyi ñii di njaalo juloo seen soxna yi ngir bu ca doom juddoo kat doon doom joo xam ni day am xuwa ci xeex waaye itam am daraja dimension yoo xam ni fii la jigéen nekkoon ci aw métit wu yàgg nag wu doy waar duñ ko xaar ci lenn duñu nasaale ko duñu ko sédd duñu ko bàyyi xel maanaam benn objet buñ tegoon la rek ku bëgg faj sa aajo dem jël faj imma moom d'accord na wala d'accordul sa yoon nekku ci am ñu ci àggoon di gas di suul fekk mi ngi dund Omar ibnu Xattaab mii nga xam ni ci moom la lislaam amee limu 4 ci ay góor nga xam ne Yonent bi alayhi salaam daf daan ñaan yàlla ni ko yàlla nga ñu dimbali ci ñaar ci Omar yi kenn dugg ci biir islam mooy Omar ibnu Xattaab ak Omar ibnu Hisaam suma juumul waaye Yonent bi daf ko doon ñaan yàlla ni ko yàlla nga terale islam bi ahadi Omar yi ni muy Omar ibnu Xattaab mii ak Omar mii di nga xam ne moo Omar ibnu Hisaam ndax Omar ibnu Xattaab ku ne xamoon na ko am doole ji am kaxtan ji mën a xeex ba booy jàng defe naa balaa dañuy jël Omar di ko misaal comme asad du jëmmi gaynde la waaye melokaan wi comme bayit bi ngeen dégg fan yi Yonent bi di ko misaale saxaaba yi mi ngi mel ni ay gaynde waaye itam ñu ngi mel ni ay leer ci biiru lëndëm maanaam loolu defe naa mu ma fàttewul boo koy jàng ci balaaxa majaaz xaqiiqa xëy na ñoom suñu xaanim daañu ma corrigé ko insha allah Omar moomu nee na avant muy dugg ci ji di diine islam dafa am ñaar yoo xam ne daal da koy xalaat bii mu def ko ay ree bii mu def ko ay jooy ñu laaj ko ban moo lay def ay ree mu ni ñoom ci seen jamonoy jaahiliya
yàlla jim doon jaamu yàlla yi garabu tàndarma la te bu xiifee day dem dagg ca lekk loolu daal bi mu tuubee xam ne ni du woon dara ñu ni ko bi lay jooyloo nag mooy dama amoon doom ju jigéen bis ma ànd ak moom ci àll ba bi ñu dem jumtukaay yi ma yor yëpp ngir gas ko suul la waaye biñ demee maa ngi koy gas suuf si may taqal yi may taq mi ngi ma koy fompal biñ paree ma def ko ca pax moom la fekk mi ngi dund léegi ci am xel rek aw mala sax ma ak mboolem lu mu doon nga imaginer di ko suul fekk mi ngi bakkanam di dund loolu aw mitit munta gën a rëy lii di suul nit fekk mi ngi bakkanam nga xam ne yàlla sax daf leen a laaj lan la ñuy def mu mel ni su'aal la ñoom ñoo war a tontu ñii ngeen di bàq di leen suul fekk ñi ngi seen bakkan di dund lan la ñu def lan wa izal mawudatu su'ilat bi ay zanbin lan la ñu def ñii léegi ñoom ñoo war a tontu yàlla ni ko ay duñ ñu am jariñuñ dara ci amuñu jariñ lu dul lekk sa ab ceeb naan sa ab ndox boo rombee saamu gàcce ñu saam ko nga am doom ju jigéen nee nañu teggil sa wàllu yóbbu sa kër muy taw ak muy naaj muy guddeeg muy lëndam di nga jot sa wàllu loolu lañ jàppoon ni ko jigéen daal kuy indi gàcce la rek kuy taxawaalu la rek ku la jëriñul dala la rek ku amul benn xel léegi bi yàlla laajee loolu nag ngir ñun ñu xam fi ñu yàlla teg yàlla daf ñoo tekkil ni leen fee ñu leen tegoon kat di leen def lee bi ma leen laajee lu tax du leen doon def lee kaay ma tekkil leen ko mooy waru leen a yor melokaan wi ñee yoroon mooy asru jahiliya kon jigéenu jullit li ko war mooy bu doon l'islam ab drapeau la moom mooy porter combat bi moo ko yor taxaw ci kanamu sàppee drapeau bi yëngutu ndax ñun bu dul dara dañu am ay empreinte yu bari yoo xam ne suñu ay loxo moo ca nekk première chose bi nga xam ne jigéen def na ko muy lu rëy ci l'islam te bu du woon ak taxawaayam boobu keroog mënoon na ñaaw mooy bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee ca xuntu mu ñu wax Gaaru Hira Jibril fekk ko fa di ko indil waxyu ci anam boo xam ne siiw na ci boroom xam-xam yi ñu ni Jibril dafa mbokk Yonent bi ni ko iqra léegi ku ci nekk na xalaat malaayika la mu mel wa ibaadul mukarramuuna laa ya'suuna allaha maa amaru wa yaf'aluuna maa yu'maruun laa ya'kuluuna wa laa yashrabuun ñoom dañuy sëm rek duñu lekk duñu naan duñu nelaw duñu may yàlla ndigal def tere bàyyi ci lii lañ nekk bi Yonent bi Jibril feeñoo ko mbokk ko di ko wax iqra ba ci ñetteel bi yoon ba mu ni ko mënuma jàng xaw ma lu may jàng mu ni ko iqra bismi rabbika allazi xalaq jàng sa turu borom bi nga xam ne moo la bind bi mu ko bàyyee Yonent bi dafa gëlëm dafa tiit dafa jaaxle ndax li mu gis xamu ko première chose bi mu def mooy ci jigéen la dem muy Xadiijatu bintu Xuwaylid jigéen bu baax jigéen bu jëlal défense Yonent bi ni mu fi nekkee ba ni mu fi jógee nit daawul jéggi Yonent bi moom Xadiija bi mu demee di ko wax zammiluni dashiruni liw moo tax ci alquran yàlla naa ko yow mi doon wax sànq ma dangaa liw jógal nga woote comprendre waaye Xadiija bi Yonent bi ñëwee ci njaqare tiitaange di lox première action bi mu def mooy def ko yuutu ba mu ñëw mu teg ko ci aw luppam di ko tagg yow xam nga ni yàlla du la toroxal de doo jommi doo gëlëm dara du la dal ba ñu àndee ba léegi musuma def lu ma naqari par exemple rek bu dee sa borom kër daa génn léegi dëkk bi xaw a jaxasoo mu ñëw indi stress yàlla da ci jigéenu jullit mu xam aw tag bu borom kër bu fekkee comme Fall la sant comme sama bos ñoom mën nañoo tagg waaw Fall ma dëggeen dem ba usg fàddet ba dala suka bi maanaam xeet boobu la xeet yi jërëm waaye taxul Yonent bi dal mu ni na xool beneen pexe day dindi kol bi ci bopp bi bu ko dindee Yonent bi dal ndeke lim gis malaayika te malaayika du gis boppu jigéen kon ndeke jigéen fépp fu mu nekk te muuruwul malaakam yërmaande du fa nekk kon jigéen ji ne ci ay barab nekk faaki nit def bopp neen ma ngay lor ñamu nekkal ndax malaakam yërmaande du wàcc foofu
raatee boobu yonent bi wéyal mu ne kon de lii yaa di soros daal di koy jël yóbbu ko ci ku ñu wax Waraxatu ibnu Nawfal. Waraxa muy koo xam ni Xadija mus naa gént bés weer daanu ci kaw lalam mu dem wax ko Waraxa mu ni ko danga amaat borom kër boo xam ne ab yonent lay doon. moo tax bi mu jaaxlewaatee ci yonent bi mu yóbbu ko ci Waraxa xool ko ni ko haza naamusu allazi anzala allahu ala sayyidina Musa ni ko lii daal du dara lu dul li dikkale yonent yàlla Musa ngir mu nekk ab yonent waaye aka neexoon bu ko ay bokkam di génne mu fekk ma wax mu fekk ko fi moom Waraxa xamoon na ni ab yonent lay nekk danañ ko xatale Makka ba génne ko Makka mu dem Madinatu Munawwara léegi première chose boobu Xadija def ko ci jigéen nga xam ni keroog bu yonent bi ñëwee njàqareem ak tiitaange waaye bu Xadija meloon ni man daf koy tàccu ni ko nit ñi ne ci kër yi nga ne ci àll bi looy dox looy taxawaalu yonent bi day dawee foofu dem kenn du xam fu mu jëm waaye ci ndimbalul Xadija ni mu ko dalale ni mu ko tafe ci boppam ni mu ko yiiree waaye itam ni mu wute ay solution ci ay jafe-jafeem waaye li ko yonent bi faye mooy di ko tudd ba mu faatu bi suñu yaay Aïsa Mustandar ni ko woon naka ngay tudde di tudd ba tudd màgget moo xam ni faatu na bu yàgg pero yonent bi am na lu ko naqari ndax ku ne xam na Xadija fa mu nekkoon ci moom waaye li ko yàlla faye mooy dafa yenu bés ndax di ko yóbbul yonent bi alayhi salaam Jibril wàcc ni neel yonent bi neel Xadija suñ borom mi ngi koy nuyu te wutal na ko kër aljana kon jigéenu jullit bi kooku rek royteef la ci moom war na ci jigéenu jullit bi mu doon ku am xam-xam la chaque ndax xam-xam bu dul woon lu mënta ñàkk ñépp ko war a ñàkk ba mu des jigéen ndax moom nday la éducatrice la yarkat la ak sàmm la day orienté waaye nag ndax bu boppam amul dara ñi muy yor dana def ci ñoom dara boo yorul dara doo joxe dara kon jàng ci ñépp la baax waaye dafa raw ci jigéen ndax yàlla daf ko defal tawféex yi mu mën a boole ay mbir yu bari ci benn jotaay loolu jigéen la ko yàlla may kon jigéenu jullit bi day farata say ijbaariyeen ci moom mu jàng talabul ilmi fariidatun ala kulli muslima wa muslima noonu nga xamee ni suñu yaay Aysa géeju woon na ci xam-xam ba léegi ñu ñëw ci yonent bi di ko laaj lenn ci suñu wàllu diine mu yebal leen ci Aysa xuzu nisfa diinikum an haadihi Xumayra mooy jigéenu naar su xong lool te rafet kon bokk na ci melokaani jigéenu jullit mu am xam-xam waaye bokk na ci melokaani jigéenu jullit mu xam maanaam alxuraan loolu it farata la ndax ak ragal yàlla mënul ñàkk ci jigéen rawatina fii jamono toll bari na lu jigéen di def daa sóorul yàlla ci ay mbiram daa sóorul yàlla ci ay xarakaatam daa yëgul ni am na buur bu ko tiim boo xam ne gëmmut nelawul du gàkkantu du jeexu dañuy zëmm foofu ni zëmm toog di la xaar waaye boole la ak ñaari surveillant ñaari malaayika yoo xam ni boo piisee sax xam nañ la tax nga piis léegi kon jigéenu jullit ji alxuraan ji day tax muy dellu ci yàlla léegi daji ngay jàng ci alxuraan ba pare yem ci benn ay boo xam ne danga naan ndax du yow la yàlla du bindal ay bi alam ya'lam bi anna Allaha yaraa nga ni zëmm nga jëman ci barab boo xam ni jëmuwul nga ni fii ma jëm de aaya bi nee na yàllaa ngi may gis nga jàngal ci alxuraan yi fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan ana ban ci aaya yàlla yi nga war a weddi te yàlla wax la ni am na bis bu ma lay xaaree nangam maanaam ngir nit ki ak dundoom ñoom fa laa budda léegi nag bu fekkee jigéenu jullit daal mooy jigéen ju dajale mboolem jikko yoo xam ne yu rafet la mboolem jikko yi jigéenu jullit mooy ci nosu njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci ñun mu bàyyi woon xel lool jigéen ñi doon leen sóor ba ci wooteem yu mujj yi doon na wax ni maa ngi leen di dénk jigéen ñi maa ngi leen di dénk jigéen ñi waxaat itamit ay waxi boppam ni ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci waa këram te man maa gën ci sama waa kër te waa kër mënut a weesu soo soxna ak say doom kon jigéen ji ngir mu xam ne moom am na cër ci yàlla na xool jëm moom rek ni ko yàlla bindee muy jëmm joo xam ni bu bëggoon tukkal àdduna tey jii mën na ko ci ak yàq
bu bëggee defarit mën na ko fitna bi jëkk ci bànni Israël jigéen a ko def ñun ci jamono yi ci ginnaaw at yi ci ginnaaw suñu réew mi jaxasoo woon na lool dañ ci wallahu alam dañ ci doon dégg turu jigéen kon pouvoir bi jigéen am bu nàmmatoo ci diine ab defarkat la te day defar ñun ñi nga xam ne nag dañ leen ci kër xëy na ñu ngi dund diine xëy na seen classe gi bañ a mel ni man am diine te doo ko pratiquer war naa am farx ci jigéen ñi ñu yàlla doon séparé ñun ñuy dëggal loolu ci melokaan wi moo ci jaayu gi wane suñu bopp gi ata baro gi ni ma koy waxee bis bu ne te ñu soppi tur wi ndax ba jamono doonagul nii mu doon da nga daan wër mbedd yi rek foo mbedd mu jeex nga jël ma ca des fu la waaye nam ma gis la fa waaye léegi kenn dematul fenn sa biirum nekk ngay nekk dem Asie dem États-Unis dem France wër dëkk àddina bi ba mu daj te yaa ngi fi nga toog loolu nun waruñu see bokk jumtukaay gi xew léegi nga xam ne mbedd la nit di jariñoo nag am na lu fi bon de bari na lool waaye lu baax a ngi fi yu mel ni seen mbooloo mi maanaam day xaraam ci yéen li ngeen yor ngeen di ko xumtoo rek maam lu war a yaatu la ndax réseau yi das koo bàyyeeg nit yi àddina yi bañ accaparé ko moo tax suñu gone yi mënatuñoo dégg mënatuñoo gis ndax li ñuy dégg bis bu ne la ñuy jàpp te li ñuy dégg ci zahir si moo ëpp kon jigéenu jullit na xam ni mooy dencuwaay bi yàlla ci kaw suuf jigéenu jullit na xam ni moom la yàlla wóolu ci jox ko ay kawteef Sëriñ Fallu dafa wax naa wàllu yàlla yaa ngi ci kaw asamaan si waaye dañoo gisul ndey yu baax yu ñu wàcc ndey ju baax du jigéen juy génne ay weenam du jigéen juy bënn bakkanam du jigéen juy sol yére bu dang du jigéen juy wax ju vulgaire du jigéen juy saaga du jigéen juy def atabarrut du jigéen juy nooy ba mel ni xaal ba góor gu ñëw am ceew accès loolu du melekaanu jigéen ci but te bu ñu bëggee bokk ci jigéen ñooñu nga xam ne alxuraan dafa ko tuddal dara weesut ndax alxuraan ji wàccoon amul lu ci changé la ci yàlla doon daganal ma nga ca dagan ba tey xaraam ba tey kon nit ki fu ci nekk sam xel ngay use waaye bul fàtte ne yàlla nee na yéen boroom xel yi lay waxal ñun nañu nàmmat suñu xel yi jiñtal ko ci mbaax def lu baax li ñuy dab ci ay rëcc rëcc mu di njuumte ñu di ko jéggulu borom bi ndax alkamaalu lillah man ak sama moroom ak ñëppay def bàkkaar ak mat sëkk yàlla rek la ko may moom rek moo yeyoo mat googu mais ñun def ñu bind ci ak matadi waaye ñuy tuubal yàlla di ko jéggulu ndax ginnaaw bi mu xamee ne ay bàkkaarkat lañu daf ñuy tàllal loxo fu mu toll day wax ci alxuraan ni yow sama jaam bi bul découragé wu mukk ci di ma tuubal ndax man ku pare pour jéggal la wax ko ci xadiisul xudsi yabnu aadama boo ma woowee ma wuyu la boo jéggalu ma jéggal la nderam say bàkkaar dafa bari ba boo ko tegale woon ci suuf mu laal asamaan wala nderam dafa bari ba boo ko tegoon mu toll li pepp suuf yi heure boo mënee jéggal ma jéggal la lu dul danga ma bokkaale muy allahu wa fulaan bakkaaru bokkaale rek laa dul baale kon yàlla ginnaaw bi mu xamee ne ay bàkkaarkat lañu may nañu ay loxo yu bari ngir saa soo bàkkaaroo nga dellu ci borom bi jéggalu ko kon lu ñu xam ne bu ñu décevoir suñu njaboot gi war a juddu ngir doon ay ndey yu baax ngir doon ay jigéen yu baax kon nag xam naa audio yi gudd na ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax a baax di ñaan borom bi mu defal ñu déggu ànd ak topp lu ci jub nag ñu xam ne yàlla la te ndëng-ndëng yi mooy ëpp na xam-xam bi néew na lool wax dëgg neex yàlla waaye nag mi ngi noonu ñu ngi tuubal yàlla bu baax a baax a baax a baax. ah macha allah alhamdulilah soxna Aram ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci temps bi ñu accordé nii ndax ku ne xam na ni jot yombul surtout yéen jot gi du yomb seen côté waaye xol yi tooy na delloo si waat nga ñu ndax li olof di wax rek ku fàttali la fal li lay folli dafay yomb waaye ku fàtte sa démb ñu fàttali la ko te ñun ku ne xam na ni ay jaam lañu woon avant l'islam comme ni nga ko waxee ay morceau fobeerekaay képp lañu woon amuñu woon benn mérite ci société bi ak ci l'islam kenn calculé wuñu woon waa
léegi l'islam mi tax nag ñu am liberté ak indépendance bii bu ñu ko bëggee fàtte wala génnee ko ci suñu dund dafay mel ni dañuy delluwaat rek ci mbuumu jaam boobu kon dañuy soxla nit yu mel ni yéen yi ñuy fàttali fi ñu jaar démb ak lu tax ñu yegg ci fii tey yal na yàlla barkeel xam-xam bi sàmm la macha allah. kon su ko defee ñu dugg ci deuxième partie bi soxna am maanaam duñu la wax sax ñi nga xam ni ñoo nekk ci TikTok yi Facebook Instagram YouTube déedéet ndax ñooñu moom yàlla dogal na ni da ngay wax ak ñoom sax ñu ni la maa moom sama dund sa yoon nekku ci wala maandul ndax xamuñu signification maandu ñoom xamuñu lan mooy maandu waaye ñi nga xam ni tey ji yàlla boole na la ak ñoom muy man ak ñeneen rawatina jigéen ñi nekk ci biir xidmatul muslimin maanaam nga soññi waat leen indiwaat leen lan moo war a tax say waajur yar la ci diine yow ko jigéen daj ci yow lu ne sa jàng musoo xiif musoo rafle mar musoo ko def nga génn ci mbedd bi nga nangu waa mbedd bi di changer sa comportement di won seen waa kër ni yar bi ma yar yow sama papa moom laa garder ba léegi soo génnee ci mbedd mi doxalee ni mu la neexee boo ñëwee ci TikTok bi indaale sa kol nga dem commencé am ay vues ay abonné nga dindi sa kol teg greffage ngir lan alalu àdduna wala gis leen ma wala damaa am ay abonné wala damaa am ay vues loolu bëri na fi loolu wala ñi nga xam ne bu ñuy soog a ñëw ci réseau yi dañuy baaxlu xëy na sax dañoo baaxoon sëriñ bi kat nee na lii ak laa maam Cheikh Fall nee na lii ak laa commencé di indi ay jàngale sëriñ bi wala maam Cheikh wala Sëriñ Fallu yiw macha allah ba nga commencé leen a naw ñu dawal 2 mois 3 mois commencé am ay vues daal di teggi loolu noonu yëpp ñëw ci musique bi ak tendance bi ak ambiance bi bëri na sax ñoo xam ni li ñuy naxee seen bopp mooy son yi nga xam ni dañ ciy woy sëriñ bi wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte sax dafa am instrument mu leer na leen lii musique la waaye dañuy nax seen bopp jàpp ni lii kat du musique waaye sëriñ bi lañ ciy woy wala Sëriñ Fallu wala sëriñ Saaliw wala yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu nax sa bopp laa ko mën a jàppee loo xam ni yow tëgg ngi ci yaa ngi fecc yaa ngi wëndeelu yaa ngi tourné di won góor yàlla yi sa forme nga bëgg ni son boobu kat lu dagan la loolu bëgg nañ nga ñëw ci bu baax a baax indiwaat ñu ngi ñu mën a defaraat suñu toogaay te xam ni alalu àdduna jarul yenn yi wala gis leen ma wala ay vues ndax ëllëg sa bàmmeel say jëf yow rek yaa koy wéetoo. waaw soxna Fatima wallaay maanaam yooyu rek yëpp li ko waraloon maanaam lii man day dagg sama xol mi ndànk-ndànk te lay mu jeex ndax li ma ci naqari mooy dañuy wër ba tiku ñoom tudde seen bopp ay influenceurs nee na ñoom lañ terme boobu ñu jëfandikoo ndax xam nañ li ci nekk ci daaw bi nga ni da ngay influencer ay nit yàlla wuyu si la am ñu lay topp nga di leen xëcc rek ñuy def ab safaan ci sa topp gi ñu lay topp nga gàddu sa bàkkaaru bopp bi ngay def sa diggante ak yàlla keneen kii def bàkkaar nga am ci pourcentage ndax lii muy def yaa tax mu di ko def ndax ci xamadi la koy def ci ñàkk xam te ñu gis ni mu ngi yaatu bu baax mën na maa taloore sax nag ci nekkan ci yi fi àddina mujj mu dem ci ak baax ñun ñi ku ci nekk laataa ngay farataal muuraay gi da nga daan muuru tey mureeku danga ko daan def laataa ngay jël sa décision ferme ni que nag yàlla nag ay waxam moom defal bàyyil ndax baatu xol la jëfandikoo bi mu ko wax yonent bi defal la ko wax te yàlla lu mu wax yonent bi mu def ko yonent bi lu ko yàlla wax ñu ko ndax woo maa yan jaxoon li wax léegi mën na maa taloore man ki nekkagul ci yëf yi ki nga xam ni gone la gu xamul dara nga jiitu ci moom di ko tette comme yéen nii ngeen def dajale ay tout tànk yoo xam ni ak baax rek a leen ñoom ñëpp da ngay xam dañu bëgg lu baax nga di leen wax yàlla yonent bi ba am li nga bëgg ci ñoom mais ki ma munta nangul man gis di wàccu mooy ki ci nekkoon ba pare di ci génn loolu mooy toroxtaange dëgg nag ñoom fii ñu bàyyi lii ñu bàyyi mooy dëgg mooy diine ji mooy yiw mooy yamale seeni bëgg-bëgg nosu ci diine lislaam
di dund ni jigéenu jullit nga xam ni wax diine daf la wax ne la sañoo génn te àndoog sa maxaram ñoom yàlla tere ñu fes ñun ñii di wax sax yàlla tere wu ñu wax ji de waaye def ni bu leen demee bay wax na ngeen wax lu baax léegi kooku ne ci lu baax bu bis nag mu rocceeku mel ni ku murtat gën a yées ñi nga xam ne duñ ay jullit ci comportement ci waxin ci jëfin ci di incarné loo xam ni du ki dunul ab jullit sax bëggatuñ koo mel te dañu wéradi rek mais ñoom nasaraan fii ñu roy buñ sañoon mel ni ñun ci ab dar ci aw melokaan wallahi wa rabbil kaabati te ñoom fii ñu jógee muy fii ñu bàyyi muy lii ñu ne muy diine lépp gi waaye fan jëm dara newu fa waaye xam ne wuñ ko noonu bu koo ci woo di ko yedd da ngay gis ci commentaire léegi-léegi nit def dara am ko ko yedd mu ne ko xamal sa am nuñ koy tontoo sax àdduna du kër waaye wax yu ñàkk sax nga xam ne kii mooy ku ñàkk ndimbal dëgg mooy ku nekku ci aw yoon ñu war la orienté ngay siisu man nag li may digal sama bopp laa leen di digal àdduna kenn xëyul jàkk ku ci nekk am nga jaar-jaar man dama daan muuru tey bu subaa ma xëcc sama bopp ba mu liis takk waaye bi ma jëlee décision bopp bi ngir nit gis ko sax nag problème la faatoo ma ko gënal 2000 defe naa 2015 20 bi 21 22 def naa accident ci oto ginnaaw ndogalul yàlla bi mu duggee ci oto bi dafa fees ba benn place ci des te fi ma war a toog ñaari góor ñoo ma war a seq bi ma duggee ñoom ñu mel ni dama xam ne loolu arrangé wu ma ku ci ne jël sa mbagg teg ma ko mu mel ni dañ ma yenn àddina te loolu dara nekkul ci woon ndax du place publique la maanaam mbir la moo xam ne ñëpp ko bokk te aw ma beneen fexe ngir am fu ma dugg waaye ma zenewu lool ba ñaan emprunté bi ni ko ndax mën nga ma may ma wàcc billahi wallahi wa tallahi mu ni ma lu tax ma ni ko du ma la ko nëbb de fii ma toog moo ma arrangé wu le fait que ñaari góor ñi seq ma léegi-léegi oto bi def ni ci mbaggam laal ma mel ni ku def bàkkaar bu rëy wala bu ma tey am ku dégg loolu ni ma kaay ma changé la place mu toog fa ma toogoon man ma toog feneen dañu dawaat tuuti rek oto ba def soog bu metti loolu sax ci bëgg a jàngale mooy jigéen ñi war na fiir ci boppam fiir bu góor sañu koo xool bu ko neexul wala ma di ko waxati ko neexul ba nii nga gis léegi am na benn xeetu yére buñ xewal xaw ma coster la xaw ma da ngay gis ñoom bu ñu koy natt tailleur bi mooy taxaw ci ñoom di jàpp seen ween yi di ñëw fii pusa di rocc fii di jam fii subhanallah beneen bi ci topp am nag doyadi bu ma gisit ñu koy def dañuy def vidéo comme li nga wax jël son Mouhamed Niang wala Tawfekh Mbaye nga xam ne li ñuy def ak li Wally Seck koy def doom nga yam instrument yi sax sax ba ca nekk malax ñu di ko taafantulaaya ni sax te defuñu musique waaye balaa vidéo bee jeex dañuy def dañuy tourner même ku ci bëgg a tourner sa kol sax làq sa ginnaaw gi da nga fexe ba kol gi dañ nga wan nit ñi ni ko man nii la ma yàlla bind ci forme léegi buñ ko defee am góor gu mel ni Imrul Xays dugg ci seen commentaire yi di leen manque de respect ñuy mer looy mer da ngay jaayu exposé sa bopp ni ko say cër bi ngi nii sa dënn nii la mel dagg bi nii la ko yàlla dagge sa ginnaaw gi nii la mel waaw góor nga intéressé ko mu dugg di waxaale ngay mer waxaale leen ba jubbu parce que yaa exposé sa bopp kon nañu ko moytu ci topp man dama compte bokk ci daayira bëgg a tekki ayib alxuraan bii ci sa kaw muzabzabiina bayna zalika laa ilaha illa wala ilaha illa bokk ci daayira bëgg a bokk ci sow bis bi li may wax suñu waa jawaabu gee dama leen naan milieu sow bis bi ñi ci nekk lépp lu milieu bi laaj dañ koy def bu jëree tux dañuy tux bu jëree gens dañuy gens bu jëree naan sàngara dañuy naan sàngara bu jëree di fanaanu góor ñu leen takkul dañ koy def bu jëree fanaanee dox bu bët set dañ koy def waaw léegi li tax yow
diine ji jaralu la dëddu àdduna bàyyi àddina daw lépp lu bon li nga ci man di jéem lu baax sa kémta lay càqu bañ a jaay ak leer jënd ko gëndam ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon la tashtari dunya bi uxraa yaa fata man baaxa nuuran bi lu jaa fa si yan ndam lu waay bëgg mu jaral la man nag dama xaw a soof ñun suñ jawaabu gi dañuy retiré boo bëggee bokk ci jawaabu bu daayira amee nga mel ni ku ñu bëgg a dugal ci bàmmeel bu daayira tasee bu Wally Seck woote nga dem ci Wally Seck ja danañ la avertir ñaari yoon boo nanguwul ñu ñaanalante ak yow amuñu ci misaal ndax kat nit ki da ngay jël décision ni ca yàlla nga jëm wala ci iblis nga jëm parce que yàlla woote na iblis woote na iblis a ngi taxaw di xëcc di diir yor ay set yu bari nag léegi yow yaa xool ci ban nga jëm waaye yow na nga xam ne yow jigéenu jullit bi feneen foo jëm fu dul ci yàlla perte nga feneen foo jëm lu dul ci diine yàlla ji perte nga te yàlla musal ci way perte mooy li ma waxoon keroog mooy ne ci àddina nekk ci jigéen ñi gën a yées te loolu lañ gis mu bari kon lii ci réseau yi romb leen ko bu leen ko xool bu leen ko jege lu ci bari du dëgg ñi ciy sëy yaakaar ni ñi ci réseau yi nekk ay couple niñ mel ci jàmm du dëgg buñ wéetee dañuy jooy bari waa na ci misaal yoo xam ne dangay tas ak nit te bi ngeen ni wan ni nit bu bëgg ngeen chaque jour da ngeen ni wane ni yéen ci jàmm bi sëy bi tasee da ngay dégg ñu ne daf ma doon dóor kon na ngeen xam ne réseau yi li maam Cheikh Ibrahima Fall dox naa am na loo xam ne das ko war a roy am loo xam das ko war a romb te réseau yi liñ fi romb mu ëpp liñ fi roy wasalaamaaleykum wa rahmatullah allah masha allah allahumma barik maanaam soxna Aram fi nga laala baax fi nga dut sa baaraam noonu foofoo baax surtout loolu te yére yi nga xam ne da ngay yóbbu sa yére ñu ñëwal la lu xat lu bon ba noppi di nga won leen ginnaaw ñu lay tëyal filmateur wala di la takkal say corset man dama nan waay yéen la hawla wala quwwata maanaam kenn si ñun parfaitul fii kenn wanewu fi mbaax kenn jaayu fi mbaax yàlla rek a xam sutura rek la ñuy dundee waaye ab jullit rawatina murit lépp lu yàlla araamal war nga koo jomba wane ci pénc mi donte sax danga koy def ci suuf mu des sa diggante ak yàlla bu heure tuub jotee nga tuubal sa borom mu jéggal la mooy gën ngay jël mbon di ko teg ci pénc mi di wax nit ñi ni maa ngi nii man maa ko def ba pare ànd ceeg fier loolu gàcce la ci jullit rawatina ci murit kon su ko defee soxna Aram ñu ñëw ak yow rek suñu dernière question ndax guddi na te it kilifa ngeen waaw war nañ leen a yeewi ngeen dem tëddi dallu coono journée beeg liggéey beeg yooyu noonu kon ñu ñëw suñu dernière question bi incha allah dernière question bi nag bëgg naa nga laal ci ñaari point bu njëkk bi mooy soxna yi nga xam ne dañuy muuru macha allah di góorgóorlu waaye am nañu complexe ci seen xarit yi sol lu bon yónnee leen ñu ni leen xarit sama xanaa gisoo li nga sol man de lii moom bu ma sañoon nga bàyyi ko bu ni la statut nga ne ko lii du ma ko mën a statut yow sama xarit nga te lii bu ma ko statué yokkal la ay bàkkaar ndax ñi koy vi sama statut bari nañ te loolu bëggaluma la ko ñoom am nañ complexe wax loolu ñoom ñoo ngi mooru de di góorgóorlu waaye saa su ne benn Fatima sol lu bon yónnee leen ñu ni ko tëf ci seen statut ak seen profil ba pare naan sama xarit bi yaa mën yaa riche yaa gën lu ne ñu wax la ko nag di leen jay foofu bëgg naa nga laalal ma fa tuuti ndax loolu moom wax dëgg yàlla jikko boobu man comprendre ma ko nit ki booy weex nga weex booy ñuul nga ñuul te xarit danga koy bëggal comme li nga bëggal sa bopp waaye yow ngay yiw di sol lu baax sa xarit di la yónnee lu bon nga koy tasaare foofu bëgg naa nga ñëw fi dernière bi mooy soxna yi nga xam ni ñoom lañ muuroon ci le 9 août bii nga xam ni conférence bi soog a jàll ñu nekkoon 21 personnes ndax suñu première séminaire lañ commencé di muur ay nit ñu muuroon ci 3 personnes beneen séminaire bi ci topp 4 personnes faute bi ci topp benn personne boo ko boolee lépp 29 personnes la waa xidmatul muslimin muur bi ñu taxawalee formation xamle muuraay bi ba léegi kon ñi nga xam ne jot nañ leen a muur ci ñaar fukki nit ak juróom-ñeent yooyu bëgg naa nga soññi leen bu baax lan muy dëgg-dëggi muuraay benn Fatima ngi muuru ba tax nga dugg ci loolu bu la ko dara jaral da nga war a xam carrément lan moo tax nit yi di muuru lan moo tax jigéenu jullit bi di muuru nga laaj ko benn nit benn soxna Aram mu yóbbu la fële ci suratul ahzab indil la aaya bi leeral la ak boo muuruwul danger yi ci nekk waaye antaa ngi muuru nga muuru muuraay bi moddu la rafet na su ma ko defee dina ma jàpp nga nekk ci bu boobaa
mën nga dem ba ci kanam tuuti rek nga gis leneen lu la gën a jàpp nga bàyyi ko kon soxna Aram foofu bëgg naa nga ñëw ci wax ak ñoom wax ak ñun sax lay wax ndax maa ngi ci biir ba ñu gën a mën a dëgër si mu ray gëm ko bëgg ko ba ilaa yomi diin incha allah. soxna Fatima waaw loolu nag faydaa ci génne nit man mii samay bokki bopp ñu bëgg àdduna lañu dañuy xewle ñëpp di leen estati mais man duma ko estati am na sama mbokkum yaay moo xam sax daf may mere li tax doo estati nit ñi ma ne ko fexe leen ne yiw ba ma mën leen a dugal loolu faydaa da ci jàppale te ku sol lu yaraax lool sax ab dënnam génn maa mu xeesal ba weex teg sa ba teg ay xef nga dugg ko sa estati te yow dundoo loolu ak waaye dina loo ciy jublu boo ko mënee laaye biir ba mu nangu wàcc jiim ci sa képp lay kàttan waaye am na ñoo xam ne dañoo dëgër bopp ne ko ñu waxal mais amal fayday comme yow lii dundoo ko bul ko yaatal te yaatal ak mbon daanaka yaa moom mi ko def yéene ci yem noonu am ni mu amee ci tuyaaba yaatal ak mbaax ngay am ci pourcentage bi noonu itam la amee lu bon nga di ko yaatal da nga ci am bàkkaar kon da ngeen di am fayda ñi yéene yor ñuy seen ay xarit bu leen bëggee imposer ngir ngeen esthétique par force ne ko bu fekkee mënoo yiw mu duma la dugal bu la meree te yàlla merewu la xeerul bu la meree ci dëgg moo gën mu mere la ci lu ko neex yàlla rëbb la kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax bu kenn complexe ci li nga nekk. mais si question bu mujj bi mooy dañu xam ni soxna Fatima taxu leen a muuru Sëñ Abdou Khadre ñu jiite liggéey bi taxu leen a muuru man soxna Aram mii nekkoon seen kanam di welli taxuma leen a muuru yàlla ngeen jaayanteel te dara gënul métti jullit bu war yàlla ñun li ñu war yàlla rek doy na mooy ñii yu tasaaroo ci àdduna ji ci ak mbon te yàlla ñun doomu aadama yàlla taxoon ñun yàlla génne iblis dàq ko ndax daf ko sant ngir mu sujjootul bi màggal ñu iblis bañ kon képp koo xam ne muur nañ ne fee ak ñun muur bi jiitu boo teggee sa koor gi yàlla nga trahir te yàlla ñu yàlla mosul ci jullit bi xëtt ay sart yi ko yàlla teg bu kenn jàpp ni ka muraay bi modd la du aaday naar fardul ayni la mooy faratay jëmm joo xam ne obligation la ci jullit bu jigéen bi mu muur ay cëram Sëriñ Tuubaa nee na yow Zeynab te Zeynab joojee yow Faatu jëlal ne ko yow la Sëriñ Tuubaa doon waxal nday tuddeel sa bopp Zeynab Aram tuddeel sa bopp Zeynab ni ko Sëriñ Tuubaa nee na la doo am diine mukk nag la wax loolu da nga muur sa ay cër kon lii ngeen jaayanteeg yàlla du kenn ci membre yi xidma moo tax ngeen muuru de ndax bu dee kenn ci membre yi dëkkoog Fatima ba di ko gis bis bu ne moo di la soññ dëkkoog Sëñ Abdou Khadre ba gis bis bu ne moo di la soññ waaye yëgal ci sa biir xol mi jullit bu pare naa ngir engagé wu sama diggante yàlla ngir ndigle lim digleem yonent bi tàmbalee ko ca waa këram ak ci doomam wàcc ci jigéeni jullit ñi man dama pare pour bokk ci jigéeni jullit ñi moo tax ma jël sama xol tekki sama bopp muuraay kese nag doyut muur jëm rek da ngay muur sa xol bi ci lépp lu xaraam muur sa ay bët ci li gis lu xaraam la nga ca man sa tànk bi nga koy dëgg fu neex yàlla ngay ànd ak ñoo xam ne yéen a bokk jëmukaay ndax booy muurut te yooyu yëpp bawoo ko di ànd ak ñoo xam ne dañ lay influencé yàggum mën nga ko tekki mais ànd la koo bokkal jëmukaay Sëñ Tuubaa daf ñoo digal ñi tànn ay xarit bul di toog ab def bul di toog gàttum xel te ko gàttum xel àgg na ci dina ci ak mbon bëgg la jaaxal ci kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. soxna Aram de yow de ku baax nga yow de yaa jara waxal lu baax liñ naan wax lu baax ku baax yow de ku jara waxal lu baax nga macha allah sama xol bi sedd na de ni nga dellu si waatee njaboot gi fàttaliwaat leen seen bopp ak fi ñu jaar ak ni ñu war a comporté woo ci société bi kontaan nañ ci lool am nañ bégte ci bokk ak yow émission bii di melokaanu jigéenu jullit macha allah jàmbaar nga loolu moom kenn lam-laamewu ko te ñoo ngi lay xamal ni xamal nañ la ko sax dañ la koy xamalaat di la ko fàttali ne xidma bi daf laa soxla dañoo soxla sayda bu mel ni yow mag bu mel ni yow koo xam ni saa bu ñu gëstoo gis ko waaye bu ñu xoolee suñu kanam seen ko mu taxaw dinu xaar waaw bu ñu jiitoo jël si ñu comme li ñu Sëriñ Saliou wax ndax yow mënoo fee ñàkk koo xam ne da leen di fàttali ni ngeen war a doxalee li ngeen di gis ci réseau yi lu ci ëpp ay naxaate la du dëgg liñ leen di won ak li ñuy dund du benn te effectivement noonu la demee moo tax gëm leen seen bopp
jàpp ci yàlla ak yonentam ak borom Touba lii képp a jara jàpp waxuma la koo xam ne day woote woon ni sëñ Touba nee na lii di fëgg dina mu la di musóoru yu ngand yooyu boo ni koo koy sa idole suba mën nga gis mu def leneen lu wuute ak loolu moo tax jàngi yi dafa jot nañu